هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey nag fal hukmu xàtte bi lillahi aji sax la ñaal yàlla, keneen amu fi xàtte. waaw ñooñu nga xam ne bu ñu leen tuddaan ngeen kontaan, bu ñu tuddee yàlla ngeen weddi, amuñ fii benn yoon bu ñu ciy def. fal hukmu lillahi al ali yàlla may aji kowe, al kabir yàlla may aji màgg. huwa moom yàlla allasi mooy ki nga xam ne yurikum moo leen di wan ayatihi ay kimtaanam. yàlla dafa nettilil waa Màkka ak kéeféer si nga xam ne ñoo tombewoon yonent bi jamono, wax leen lay xewi yowmal qiyaam ba noppi nag ëlbati ko doo ko delsiwaat ci ñoom na leen nag yàlla leen di wan ay kéemtaanam. wa yunasilu mu ngi wàcc lakum ñee leen mina samaay ci kaw risqan warsak, waaw mooy taw bi wàcc di jógee ci kaw, ak it warsak wi yàlla di wàccee muy jógee ci kaw. waaye nag wama yatasakkaru du waaru illaa man lu dul koo xam ne yunni bu dafa tuub dëpp dellu ci boromam, kooku rek mooy ki nga xam ne boo ko waaree mu waaru. waaye koo xam ne moom fu mu defee bàkkaar continuer, waaw bu mu defee rek seet bu gën a garaaw mu defate ko, kooku moom boo koy waxi du dégg. waaye ki nga xam ne bu juumee ba def rek day dellu gannaaw, kooku soo ko waxee rek day dellu dégg li ngay wax. ay fadu ñaan leen allah yàlla muxlisiina mbir ma ngeen di way sellaloo ñeel ko addiina ñaan gi, wala fadu jaamu leen allah yàlla muxlisiina mbir ma ngeen di way sellal loo ñeel ko addiina jaamu gi. jaamu leen yàlla kese te bu leen ci boole keneen, waaye bu ngeen ko deful li dal ñii dana leen dali ëllëg, ndax ñoom bu ñu mosee tudd yàlla kese ñu weddi, buñ ca boolee keneen ñu gëm. pour nag loolu bañ leen a dal, jaamu leen yàlla kese mooy fadu allah muxlisiina lahu diin, bu leen ci boole keneen. mooy li may wax toujours ne yàlla rek la ñuy jaam, yàlla rek la ñuy jaam. waaw keneen ku dul yàlla nag bu la neexee respectel, joxal cër, waaye bu mu yàgg mukk ba nga jaam ko. walaw këriha donte bañ na ko alkaafiruuna way weddi yi, donte kéefir si fuñ toll ñoom ñu ngay fexe bu leen jaamu yàlla kese, yéen fexe leen ba jaamu yàlla kese, donte le kéefir si ñoom lànk nañ. ndax ñoom fu ñu toll ñu ngi def ay pexe yoo xam ne danañ gàllankoor nit ñi wala jullit ñi ba duñ jaamu yàlla kese. vers 1880-83 am na réunion bu ñu defoon, la nekkoon thème ba lañ doon waxtaanee ci réunion ba mooy naka la ñuy fexe ba jullit ñi bàyyi diina lislaam. waaw naka la ñuy fexe ba bàyyi loolu. ci biir réunion bi dafa am benn waay boo xam ne dafa jël kaddu yi ko wax Mr. Gladstone, kaamil bi la jël yëkkati na leen jullit ñi fekk téere bii mu ngi ci ñoom mënaluñ leen dara. waaw fekk alquran ci ñoom mënuñ ci ñoom dara. ba mu waxee loolu benn waaye dal di këf kaamil bi ci réunion bi dal di ko daggate xotti ko ne ko bu dee téere bii moo leen di sauver kon jeex na. waa ji ne ko déggoo li may wax, déggoo it fi may waxee. gis nga téere bii mu ne ko ay junne lañ ci yor, bii boo ko xottee ñoom yëguñ sax na xotti ko, kon waxuma loolu. mu ne ko li may wax mooy fexe ba xotti téere bi ci seen dënn yi, génnee téere bi ci seen dënn yi. cela veut dire quoi? mooy buñ ko gëmati. waaw la foi. waaye fekk ñu ngi gëm alquran di ko jéem a jëfee mënuñ ci ñoom daal. lii mu ngi amoon ay 1880 82 83 ci année yooyu la am. donc ñoom ñu ngi sàkk seeni pexe yoo xam ne danañ fexe ba baloo ñu
sunu diina lu waaja waxoon le traité de Sion. Le traité de Sion. lettre le traité de Sion. Ah d'accord. bu ñu paree dañuy defal bu ñu paree incha allah nga defal ñu commentaire ci loolu. non da ñuy baaxee rek waaw dañuy baaxee waaw parce que ñoom fu ñu toll ñu ngi def seen i pexe. waaw parce que ñun dañu na sax. li ci beneen bi li ñu tuddee créer le doute waaw maanaam tashkik mooy da ngay dem ba yow alquran bi fu ñu toll ñuy cuqate alquran bi lii faute la waaw faute grammaticale la lii faute orthographe la lii faute linguistique la lii faute noonu la ñuy defal téere bi ba yow miy jàng bu fekkee sa xam-xam soriwul wala maîtrise wala langue arabe mën nga leen a fekk ci loolu da koy dégg léeg-léeg ci suñu rajo yi waaw. xoolal ci waaw gannaaw waaye boo xam ne. tubaab la français. c'est bon ñu ko gën a Égypte. Égypte comme c'est bon dégg maanaam doom na ñu bokkal classe. parce que man laa ko xamee sax bon. moo doon ñu s'appelle monsieur Malk. Égypte lañ ko c'est bon dégg indi ko def ko dégg département arabe bi Dakar. mais kooku mu xam la su toogee yow. ah non tu n'es pas. foofu dëgg. mu génn la ci li nga nekk. non du la génn da lay dutal. waaw da lay dut mooy li ma wax créer le doute dana dugal sa bopp bi loo xam ne yow boo demee da ngay toogaat xalaat waaw est-ce que man li ma nekk c'est vrai. waaw est-ce que li ma nekk c'est vrai waaw moo tax léeg-léeg yenn kàddu yi ngay dégg waaw du hasard de waaw ki koy sànni moo ko tay te dafa am lu mu wiisee nit ñi ne dañu jàpp ne day wax noonu rek par hasard mu wax non. Il y a quelque chose qui est derrière. Il faut le savoir. dañ lay duteloo ba yow dootoo am ngëm gi nga waroon a am dootoo ko am waaw dootoo ko am mukk bu fekkee la muy wax nag dëgëru la wala sa xam-xam soriwul nga mën ko contrecarrer génnee ko la mu wax nga dindi ko amaana dem nga mujj ko fekk ci la muy wax parce que mënoo ko daj. parce que moom da muy wax da koy teg ca xam-xam di fonde yow na sa xam-xam àggul foofu mënoo dindi li muy wax waaw moo tax damay wax toujours ne dañu war a jàngi loolu rek mooy war dañ gëstu ñoom tooguñu rafi'u darajaati sunu borom mooy aji yëkkatiku ji daraja waaye rafi'u darajaati mooy aji yëkkati daraja yi sunu borom daraja yu kawe la yore waaye it ku am daraja yu kawe moo la yëkkati waaw moo tax dañuy faral di wax ne nit ñi moom fépp fu ñu la teg bis boo leen neexatul rek ñu teggi la fa waaw nit fu mu la teg fu ne bis boo ko neexatul mu teggi la fa waaye bu la fa yàlla tegee ku bëgg nga ne fa ku bañit nga ne fa ndax dara lañ ca moom yàlla la fa teg moo tax xàccoo daraja ku xamul rek koy def waaw nit ñi moom dañ lay yëkkati ba ca kaw ñu dat dem bas waaw booy daanu jël bu métti ngay daan waaye bu la yàlla téye ba ca kaw mu téye la fa ku bëgg nga ne fa ku bañit nga ne fa ndax dara lañ ca mënut waaw da ngay gëm ne yàlla mooy rafi'u darajaat waaye sul arshi yàlla mooy boroom arsh bala may jàll ci rafi'u darajaat rafi'u boo ko xoolee raa ñaar téeméer la 200 la
fa 80 nga am 280 yaa 10 la nga am 290 ayin 70 la nga am 360 yaa ngi dégg degré yi noonu la jëlal angle yéen ñi jàng kii angle naka lañ koy waxee te ñaata daraja la 90 waaw ñaari angle yi mooy nekk lan 180 4 yi lu mooy nekk c'est 360 4 degré yi waaw naka lañ ko tuddee angle nakaate angle droit aywa 4 angle yi boo ko boole ante moo lay jox 360 waaw moom laa bëgg wax loolu sëkkër la mu ne ci aaya bi loolu lay junji waaw loolu foofu laa dugg dama bañ a jàll ni rek mënoon na jàll ni rek mais dëgg ma waaw pour ngeen comprendre yéen jànkati France moo tax may wax ndax mënoon a jàll rek nag recevoir dara jaat ma yëg dara ma jàll waaw mais dama tekki ñaari tekki dugg ci ñetteelu tekki maa ngi ko tekki par lettre chiffre lettre ra 200 la jàppal fa 80 la da ngay am 280 yaa 10 la da ngay am 290 ayin 70 la boo ko boole xante da ngay am 360 maanaam mooy degré yi te baatu darajaat mooy tekki degré boo xoolee golob tert bi loolu la mais asamaan si loolu la 360 degré la mooy carré yooyu ñuy def yàlla nag moo ko yëkkati gis nga ko mooy refion darajaati loolu beneen prix la waaw beneen prix la mooy borom xaras yulqi mooy sànni arruuxa wahyu min amrihi ci ndigalam wahyu moo koy joxe xalaa man yi saw ci ku ko neex waaw yàllaay seet ka ko neex muy def ko ab yónnit min ibadihi ci ay jaamam lan moo tax mu tànn ko li yunsira ngir na waar moom yónnent ba yawma talaaqi bisab dajee ba bisab dajee bi mooy bis bi nga xamee ne waa asamaan danañ daje ak waa suuf waaye nit ñi danañ daje ak seen borom bisab daje la c'est un jour de rencontre or que bisab dee moom jour de teqalikoo la yawmul firaq la parce que bis la boo xam ne ci la roxo di teqalikoo ak jëmm ci la yére di teqalikoo ak boromam ci la nit di teqalikoo ak soxnaam ci la nit di teqalikoo ak alalam ci la nit di teqalikoo këram waaw waaye yowmal qiyaam moom yowmu talaax la waa asamaan danañ daje ak waa suuf mais nit ñi danañ daje ak seen bopp yàlla nag dama bëgg yónnent boobu may yónni te damay seet ku ma neex ma tànn ko yónni ko dama bëgg li yunsira yowma talaax bis boobu laa bëgg mu avertir leen bala mooy ñëw waaw parce que boo xasee yegg si moom lu waaye dafa doon jeex nga ne ko bis boobu mooy ban mu ne yawmuhum mooy bis ba nga xamee ne ñoom baari soona way génn lañ ci seen bàmmeel dara du leen muur waaw dara du leen muur laa yaxfa du nëbbu xalallaahi ci yàlla minhum ci ñoom shay'un dara amul dara lu leen ump lu ump yàlla ci ñoom laa yaxfa xalallaahi minhum shay'un bu la neexee nga ne laa yaxfa du nëbbu shay'un dara mooy faahilu yaxfa xalallaahi ci yàlla amul dara luy nëbbu yàlla ci lan nga ne minhum maanaam amul lu ump yàlla ci ñoom seen lépp la xam bu ko defee nag foofu sëñ Camara question bi nga doon posé démb bi ñuy génn ma ne question bi nga doon posé démb bi ñuy génn moo nekk noonu li ma nil mulkul yow ma lii la borom bi di wax foofu nag bu yàlla dajale ñépp yàlla daf naan li ma nil mulkul yow bis ni tey kan moom nguur na tekk waaw léeg-léeg borom tey dinañ bind naan nanga bi junnee xat yàlla dana ko toog di diglu ba xam dana am benn kàddu bu jib ne mën a
bu toogee diir boobu déggul kenn mu del ne limanil mulkul yow kan moom nguur tey del ne tekk déglu diir bu yàgg déggul kenn ku ko tontu mu tontu bopp ne lillahi alwahidil qahhar lillahi nguur ñaal na yàlla alwaahid yàlla mii kenn alqahaari ki nga xam ne mooy notaakoon bi mooy dominateur bi daal ne nguur maa ko moom waaye comme li nga doon wax noonu moom yooyu moom ay waxu nit la noonu rek ma tax benn waxkat dafay wax mu ne ku dégg arab benn égyptien dafay wax mu ne arsalal malikul malaka li yaqbida ruuxal maliki famanil maliku waaw mu ne buur bi dafa yónni malaaka mi pour mu jël rooxoog buur bi mu ne kan mooy buur bi buur bi dafa yónni malaaka mi mu jël rooxoog buur bi mu ne kan mooy buur bi ah ki yónni arsala al malikul malaka arsala al malikul malaka li yaqbida ruuxal maliki famanil maliku kon al maliku alladi arsala al malaka huwa al maliku lakin al malaku al mursalu ilayhi li yuqbada ruuxahu aw li tuqbada ruuxahu summiya bi malik lakin laysa bi malik sahih kon nguur yàlla ko moom waaw nguur yàlla ko moom yàlla ne al yawma tey te mooy bis boobu muy wax tujju saa des na fay kullu nafsin bépp bakkan bi ma kasabat la mu fàggu woon bakkan bu nekk la mu fàggu woon des na la ko fay laa sulma déet xeetu tooñ al yawma di xam tey laa gi laahu naafiyatu lil jinsi la gis nga ko laa sulma al yawma laagu dëgër la ci wàllu dàq laa annafiyatu lil jinsi amul benn xeetu tooñ buy am tey waaw parce que may xàtte lu waaye jëf danga ci jot inna allaha naka yàlla sari'ul xisaabi aji gaaw jikki rek li la wax naa le suba balaa bëccëg kenn ku ne xam fooy xendu ci kenn ku ne xam fooy xendu ci du dem ngoon déedéet du dem ngoon ndax réglé bu gaaw a gaaw lay nekk xam nga bu yàggoon boo daan jàng calcul ni ñi ciy sonnee nga xam ne lu ñu la mën a jox lu mu bari pic ngay jël waaw pic ngay jël calcul la wàccee def fi preuve neuf wér na wér ci yooyu ngay nekk léegi la daa waaw ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp mën a calcul bu yàggoon a jàngkat yi rekk mënoon a calcul ndax bu xawee bëri rek doo ko mën calcul mental mënu ko jàpp il faut nga dem ci ko jàng ne ko calculal ma nangam waaw boo deman ca àll bi bu ñuy jaay gerte yi pêcheurs yi ngay gis bu nekk ci seen dañuy bind ba pare doog a wàcc na la temps léegi machine ngay créé nii rek mu wax léegi lépp waaw comme nit moo avancé noonu bu yàlla ne mën naa calcul bu gaaw day yomb yàlla ne bu gaaw rek la li ñuy déggee ci aaya bi mooy yawmal qiyaam ngàntulu ak lay du fa am njëriñ donte la jaam bi buñ ko digaloon sax ne ko mën nañ la jox nga wax say excuse bu ko waxee du am njëriñ te dañ ko nangul sax nag danañ déggee ci aay yi mbaaxu yàlla ba ay jaamam daf leen di wan ay kimtaanam yi nga xam ne buñ ca xoolee rek war nañ ca mën a gindeekoo danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a sellal jaamu yàlla ak mboolem xeeti jaamu yi ak ñaan yi ñu def koy ngir yàlla kese donte la bokkaalekat yi ñoom d'accorduñ ci loolu yow loolu moom bu mu la tere danañ déggee ci aaya bi
yàlla ngi saxal ak nubuwa di leeral njëriñ li tax mu def ko te mooy waar nit ñi ragaloo leen bisam mbugal bii ñëw ci kanam. inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran